sa jangoro yu dina fadi bu sobe yalla inshallah di ku jangoro bo am dinañ fajj tanka bu meti yah yu meti febari seitané ngelo lu ñoo wax rap ñi diko wax rap ñi diko wax jinné yeb dinañ ko fajj yeb la dina bu meti yeb dañ koy fajj yeb mo bu dene ya ngay sahat même nga am sa dom buy sahat sa fi dal bepp febar bo fu indi bo ñewé dina ko safar jabar bi nga wax né suuy gis mbax daf dé meti yeb am nañ garaba even boudé dafa taxaw mën ta am doom yépp garaba mo fi wa comme sister comme sama famille yépp nek wa inshallah fo fébar nga dimbi man yépp mo sa famille yépp mo ci mon inshallah way sante yalla gina ex nga fi rek sante yalla légui ban mo nga né ban légui bi mo nek quartier bi wa wa bi dang ko diw ci sa yaram wa pour seitané bi mo nek spray bi bi moy mira ko spray wa bi moy mal ko spray seitané ak chat yépp la day gëné bi tamé di sent bi olive oil bi bi dang ko diw ci sa yaram bi dang ko dey nan tamit bu la ni nga def ci kubi nga nan bi dang ko def ci ndox nga koy soy sangu nga def ko ci ndox bi mo mosé ci mo bo wé mo no way haram ma expliquer la ba paré bi pour dina bu metti bi la ya ngé sahat sa dina bi di metti dang ko nan wa bi mo nek garab yi da soko yousé inshallah bu si yalla andé fébar yeb nga jël ko ci soubu soubé yalla mboka jaru nga wagaay ñu ñoo kom bassé opposite nawé amna fa fini lañ nek ñun ñi ngi ci stand opposite ja oil bi bandul tamet mu fa nga am tropic tamet ñi suñ brand yi ñi ngi fepp ko dem rek mu fa amul déplacer di sonasa ko dem fu sori sa mbokay da lañ embasser rek inshallah wa parce que ñu mala gisé ni xamna ni wa parce que ba sa suñ kër mu fa ah ko suma wa ara may la mus bara da ko suma mo mu wa mom wa ba ñu nek ci ci bobu mu ñu ñu yo nga ko sa won borla ba sa opposite nawek opposite nawek wa wa legi man fi suma jobol ci wa ñu ñet nañu ci am am ben problème mo mo mu ngi bañu da mu ngi bañu tamit na ko nga bañu da man bor bañu ci gamtel ci gamtel na tro bi tam mu fa la kolol kolol wa ok ban man na ko yi place yep am na fa mbokal sa gaay yep ñep dinañ fa ju bu sobe ya comme su so xamul ko ma may la mus no li jaru ko pour li suma yige sa pour mo xalen ko bala ngay dem ci yeneen amul ben problème sa pala ma ko di ma sono la ten dana ten ah lol la ten la tan na to ko ay santa yalla ngam na lay ñu jël bu nga won mon kessa legi tay inshallah lu amul loxom ne na do lu am me sey do bu fay legi tay ay tay mo bu gëna ñu waxtan ñu ma jamala amna kérok amone ci nit ta waxon na so bu fane ko bu ne dafa yakar ni kiti kiti trop mo fane ka ba na ko jamala mo ko wax na ni bari di lañ fone ko ci jahan na ni wa nek mo ni ci jahan degal amna la man ke amna ni mo ci jahan mohammed so ko amna benen dom bu ko la jël so mo do yo xam nga ñu fuñu jëlé ñu da ban taw sax ni ekiti pompe di do ya fa so mo nek def man ni fa so mo nek def na du même samba kéri man ligé mo fi dañu am ba ñëmb tam di da am dara mo ma lay nek la lay so mo no xol yo ni da gëné ci kéri bi waye japa na tan ni dañ wara taxaw fu digé bo do am na kéri ci sa fa di mo lay kéri ci taxaw fu digé bo nga am e bi sama ko wax ma da am connection da kéri mo am photocopy mu na jël kéri yo non because of connection mo am ci do dégg mo tan ni mo ko dégg sa haw fu dégg ah mo tan ma na mo wax ak yo dégg wa ba na lu rafet na be pare ay di na tam ko ci mo ni dama jaaya because sa ko lu ni def ni dama la bolé ci mes kër gi jabaram ko tabax comme man li def mo ko polo lepp lu ñu na def ak lepp lu ñu na jox pour ci kër gi lu mu na dalé pa because de ba ci biir waxam rek mu la wax ne man xamna ma def xamna fu ma def ak anytime mu na jog dem li janti de ba mu ma dara bi ko sa suma yel bi ci kër gi ni rek la taa bo te jabara ma do mu goor bi lu mu wax rek mu ñu dañu gina kër
té pa bi lu gay wax rek lolay def man la dama soona ni ba paré té ci tamay ndeké ibu jabaram da té to wasi wani bu lo la ngay di dé ay ci passé pas sauce c'est passé pas sauce yo hos fasam sauce bu né kala fé kasi wani hein waaw fasam sauce bu né kala fé kasi wani mu yé té ibu nak kiram bi bu mara la ko mi la ha dalo mom la dé because wata na ñaari toka jamono su bëggé toka du toka ñepp ñu lé lu mo dem di toka ci wañ yo dem mo uti ko ko la na mo du mo le ibu ya di nga yam ko la na man kay yalla na dé rek ko doon bo ñaari sax ba ratti ci kër gi ubé ko fa légui ba fa yo lu nga ñaan ñaan sama bi nga doon ak ni addu lu ko addu lu ko Yalla ñal dimbal ci koor ge jamot lool mo wax am man dara ko waru legi ci ton ko no waxal mo dafa jott man dama jëru de yoon buñ na ndol ko ma lañu wax ni de leen def ci ci ñaar bo ma ak di mo wax ni ton legi famille dafa ba legi mo ñe ko na sen ko wala ñe to sen to tax mo ko wala fa gëy jëf dafa ci kër bi bu ñe lool la ko continue so len togeté bu len na ñékkal dañu min togn suñu bo ñu léké suñu say né léké suñu say ñu xom ak way dégg lo dégg buñ ko doon wax fi ni la la mo mu ne man mako wax ak kiram ni lan mo tax man may wax né jabaram dafa wara toga loolu la nékkon di wax fi ni dé ma légui loolu suñ ko défé ma duñ wax né man mako wax ak famay bi xam nga man mom suma tour bi dafa né ñi man suma dérë bi man moy loolu kenn na la yobu yaay man ma né ga yé suma wax man suma ko wara wara wax ak mom suma ko jëyé du dépense compagnie ma ko ni ñu doon du fa ngay dox di gene suma loxo la ngay teew sama su may tu luma ko def dañu wax ne nga jël dom ba pare mu yaaxal lolou la ko def mais pare benen bu ci teew moy sa pak bu ma jëri ko dekk ba ba legi jëgul ma suma ay bette bi ele sa pa xam ken xam ken la gëj suma nek te lolou dafa nek lo xamne suma stay kene la man ñaanuma yaara ko diko waxtane ken même sa nijaay sax waxuma ko ko ngir nit dafa am foy tolo sa secret ni lolu ya ko tir sa boba wa ma dama xamne man yow la am yow la mu na waxtana yow la mu na wax luma metti ngir xamna ne suma do lu gina dima ya xam ci lolu rek mo tax bala tan di la wax ni way business man sa bala ma ko wax man dama waru ci ibu legui de ibu mom legui man dama jom ci ay miram man dama jom ci ma so ko sa Mungkin kau salah hamil tu. Semua pun nak kamu yang lain. Aku semua pun belum jangan ini. Nak kamu ni, mungkin kamu cik. Mana mahu hari ini? Kamu belum meeting meeting mahu masih wahab pun. Di mana aku mahu wahab Fatima. Minum mana? Eske ibu lagi. Kau kalau ibu dah fikir kadara, bani iba kena melato. Kau dah fikir kadara, ki aku bon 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 jiko. Ki kamu ibu lagi, ki Amerika lagi dia ko. Yang kamu ni. Mana nak apa nak? Semua apa bayar? Apa ni? Membuat bonti kerja. Mana ni dia ni? Agak susah. Bukti kerja sih kerja. Bukan malu malu mahu kau wahatkan semua.
lolu metti metti man mo waxtana sama bobu na waxal bay mo tax mo war mo waxtana sama bay ci wa bay ne sama bobu lu mo def ni su ko continue ba na am ben problème na mo waru lay man yalla ba ni yalla ala ci dir ba na bu ko tek sa xel bi nak nekkal ci li nga nekkal yalla ba ni